salaamaaleykum gars yi maa ngi naqarlu accident bi am di jaale ñi génn àdduna seeni mbokk li may wax ba wax ko mooy état Sénégal xam nga nan la war a def dafa war a toj tali yëpp tali yu ndaw yëpp la war a toj ñi nga xamante si nii ñooy defar tali yi di ko construire ñuy yaatal tali yi di ko def ay tali yu ngande comme Europe benn tali boo xam ne 3 oto dinañ ci xaj te kenn du laal sa morom mais tali yi dafa ndaw trop accident day yomb beneen bi ci des mooy Europe li mu ñu rawee dafa bëri parce que l'émergence bi ñu woote ak développement bi ñun danoo soreeg loolu Europe moo ëpp ay camion ëpp ay bus foofu da nga yéex a dégg ne bus bi bëkk na kii wala laal na bi parce que danoo xam code de la route te dañ koo jàng Sénégal code de la route da ngay dem fay jënd ko code de la route du lu ñuy jënd permis yi da ngay gis ko am 18 ans 19 ans dem fay ñu jox ko permis sa waay nan waxante dëgg lii moo waral accident yi bus bu la rombee wala camion da nga koo war a arrêté yaa ngi dégg daal di contrôler oto bi laaj ko assurance xool visite technique bi bu ko amee nga contrôler ak màggataayam moom lan moo tax mu war ko am nit ñaa ngi dee mais tamit état bi dafa war a jóg ci tali yi toj ndayu tali yëpp def ko ay tali yu mag xale yi dem jàngi code de la route mais dof bu jóg rek ne da ngay dawal dem sa nijaay wala sa yaay mu jàngala dawal boo mënee nga dem fay jënd permis dafa yomb nous sommes pas des animaux duñu ay sindax duñu ay janax duñu ay golo ay nit lan te ay nit ngeen yeb ñi dee noonu tey jii seen askan ñàkk na 38 morts dafa bëri ak i blessure kan moo la wax waruñu woon a jëriñ seeni waajur kan moo xam ne am na koo xamante ni soutien de famille la yaayam moom lag la yaakaar ak papam maa ngi koy mettilu di ko jaale ñëpp mais lii dafa metti état da cee war a jóg yaatal tali yi toj tali yu ndaw yëpp ñi koy construire ñu def ko yu mag ngeen dem jàngi code de la route jënd bi ngeen bàyyi ko dem defi permis Europe loolu lan ñu rawee ñun danoo sore développement bi ni woon danoo sore ak moom beneen bi ci tegu mooy Mollah Morgun gis naa ko muy jooy di woo ay waajuram naan danoo toj këram kenn toju ko ku dul sëriñ ñi ngay saaga ak kalifa diine yi man yëguma woon ne sax am nga papa ak yaay pour man Sonko koy sa papa Mollah Morgun sa yaay ak sa papa dañ laa war a wax dëgg su ma waxee saaga nday yeeg wax ju bon ji commentaire yi man maa wax ne ma yaa ngi moom a yem mais kilifa diine yi ngay saaga ay sëriñ Muntaxa ay sëriñ Gana Messere loolu rek war naa tax ñu taal sa kër gi ba mu jeex ñooñu duñu ay morom bàyyi lu ñëw nga jiñ ko Macky Sall du Macky Sall de yow yaa tàllu yaa yablu sa papa ak sa yaay parce que yaay saaga ay kilifa diine te danoo ami taalibe dangaa réew te xamadi loolu mooy wax ji merci beaucoup